mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu jéy seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex. jërë ngeen jëf mbokku internet yi seen Lutte TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm bu baax a baax mbokk yi di nuyu suma sëriñ Cheikh Abdou Karim mu sëriñ Fallou di ko nuyu bu baax a baax et di nuyu njabootu Seydina Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan Tiwaawan di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax et ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu seeni kër ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yàlla na leen teggil nattu boobu ñoom it aussi ba ñu mën a dellu ci seeni njaboot ci barki yonent bi mbokk yi di nuyu sama caméraman Fodé maa ngi koy siyaar bu baax ak équipe bu seen Lutte TV yëpp maa ngi leen di siyaar bu baax a baax mbokk yi ñu ngi fii tey nag ci Grand Yoff et c'est di champion boo xamante ne ndaanaan la ci làmb et ndaanaan bu confirmé am lu mu def ci làmb nag et mbokk yi mu ngi jëm ci combat bu am solo ci carrière am et muy samedi le 25 janvier fële ca arène nationale Prési production mbokk yi nag moo ñu fa woo ñu ci bés bu am solo ci diggante mag Boy Baldé buy kiri jëm ñaajo mbokk yi combat la boo xamante ne ni amateur yëpp a ngi koy xaar waaye cey la 25 ci diggante ñaari mbër yooyu ah Boy Baldé professeur Mané mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyoo ak internet yi seen Lutte TV yëpp macha allah ñu ñëwaat dugg ci li nga xamante ne nag mbokk yi mooy waxtaan bi professeur maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëriñ bi maa ngi lay siyaara bu baax da jox sa wàccuwaay di sàkku si yéen tamit ngeen ñuy ñaanal bu baax a baax ndax combat bi jege na may nuyu nag sama président écurie muy mbay bu ma ne mbay moo dëkk doole nekk yor fii si beeram nekk koo xamante ni ku ñu yàgg dimbali la yàlla fay ko xolam tey mu nekk président écurie Grand Mbooloo dafa jekk si mbër bu nekk bu ne dékkee micro te nga nekk mbëru écurie Grand Mbooloo nga di ko fësal man moom dama part personnel fu muy nuyoo dinaa ko jàllale yaatal ko ba ñëpp xam ni nii la demee kon mbay maa ngi koy nuyu man mooy suma président man mais mooy président écurie Grand Mbooloo di jiite nag yu bari biir Grand Yoff li ko mooy pas-pasam ak gëm-gëmam ak bëgg-bëggam ak nekk doomu dëkk ba pare soofantalu Grand Yoff am na yeneen i makkaan yoo xam ne sori na Grand Yoff mënoon na fa yeewoo comme tout le monde mais defu ko fii lay yeewoo parce que moom bu fii di taa fii lay yeewoo bu fii di tàng fii lay yeewoo mais bu fii di seddit fii lay yeewoo kon mbay moom mooy suñu président tey bu Grand Mbooloo maa ngi koy ziar gis ngeen acte noble bu mag bi mu def may dem def sama signature contrat arène nationale en tant que président bu ko neexoon mënoon naa toog bañ a dem mënoon naa toog bañ a ñëw mais yàlla dafa dogal ka ni ñëw na teewee ko te loolu acte la boo xamante ni même bu fekkee remarqué wu ko moom man bàyyi naa ci xel bu baax a baax mais nag jikkoom la acte bu naaj la nekk président Grand Yoff xam nga tey jiite képp koo xam ne yaay mbëru Grand Yoff fii nga toll te nekk biir Grand Yoff mbooloo di yëngu si biir Grand Yoff mbooloo mbay président mooy sa président ndax moo jiite écurie bi képp ku nekk si écurie Grand Yoff mbooloo tamit mooy sa njiit sa parce que moom mooy président donc loolu dafa am ba pare mu nekk suñu doomu dëkk ak ñun gën ñu jege te gën a jege gën a yey ndax lu dagg lu ne morom ba lay fekki kon loolu am nañ ci contentement bu baax di ko ñaanal yàlla yoon bi ñu ko jox lu mu diis yàlla na ko àttan te lim ci mënit yàlla na ko def ba def ci leneen loo xam ne suñu borom moo ko dooleel ndaam sax doomu aadama moom amul lu muy def te suñu borom dooleelu ko waaye ñu ngi daal ñaan
ñaan la ñu am tey jullit lañu yàlla na ko yàlla sàmm te musal ko si bët ak laamin ba lépp lu mu bëgg si Grand Yoff mu def ko démb benn heure bi la ma woo si lu ma nekk si lu may dox da koy découvrir te jikkoy Diomaye la yor jikkoy Sonko la yor jikkoy tamit suñu président CNG bi Malick Ngom la yor donc looy xool ci Malick Ngom rek mën nga ko xool ci Mbaye président ñi fi nekkoon baax nañu trop waaye moom it kenn gënu ko ndax baax bu doon jàll yaa baax ma ne ko kon Mbaye jàll nga baax mais yàlla na ko yàlla suturaal te defal ko jàmm ak Lamine mi muy faral di àndal di nuyu staffu Grand Yoff mbooloo bi yëpp Issa Dieng du ma koy nuyu ndax dama ko tuddee doom sama papa la te gën a jege gën a yey uude moom motta seere si bëy bu wopp ndax lu mu wax dañ naan derba la soxla moo tax kon man du ma ko wax dara dama koy bàyyi mu romb di nuyu sama papa Alaaji Sidibé li tax man am na ñoo xamante ne tey duñ ma tudd du mu leen tudd ndax jëmmam peut-être sax moom du ko xam xëy na émission bee tax moo ko am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñooy juddandoo yarandoo màggandoo fii may wax ak yow nii tey bépp xeex bu ñu mën si ko def si sama carrière ñu ngi koy def si benn discours bu ma defoon ndax xëy na man tolluwaay boobu la am ndax nit ki man du ma nekk ak nit ba pare di am xolu ki ñaan ci moom bët bi may xoolee suma papa laa koy xoolee bëri na sax loo xam ne bu ma dalee Grand Yoff dama naan nekku fi bu fi nekkee du ma dal quoi parce que am naa fit am naa doole mais kilifa mënoo koo ñàkk boo ko amee loo am doole du tee ñu wër la nomba kon donc moment bi may yeewu di ko gisaat si kër gi ñuy yeewandoo en fait damay jàpp ni alhamdulilah quoi du man rek la jur ñu fi jur bëri na mais man sama côté foofu la quoi en fait su ma ko gisul damay jàpp ne am naa fit am naa doole mais am na luy am boo amee peut-être yeewoo fi wala nekku fi loolu sama communication loolu ñu bëri xam nañ ko voilà kilifa da am solo parce que dëkk boo ci nekkee nekk kilifa ndaw dëkk bi soxla jéggale dem ci keneen jéggaani moo toll li nga doon comme li ma doon wax gars yi naan li ñuy dundee bu dee si beneen réew lañ ko soxlaa ñun réew mi du ñu xam lu dul merci beaucoup c'est parce que li ñuy dundee moomuñu ko dañ ñu ko jox dañ koy jéggaani te ku ñu may di nga sant kon la ñuy dundee buñ ko dee bayee suñu réew yaakaar naa mooy ëpp njëriñ ñu di ko jéggaani loolu yàgg naa ko wax avant nguur yi sax bu bees bii di toog kon yàgg naa wax ni lépp lu ñu am nañ ko amal suñu bopp defal ko suñu bopp dina tax ñuy sant yàlla rek te yem suñu bopp as gor nag bu dëkkee sant bu yàggee di tëdd ñu aw si koom kon yàlla ñuy yàlla suturaal la ñuy dimbalee suñu bopp ndimbal sax mënta ñàkk waaye nañuy góorgóorlu rek ba gars yi fekk ñu si booru dex bi jàngal ñu napp day gën a yomb su boobaa may nuyu suma tata Ndéla mi nga xamante ne moom suma yaay la suma lépp la di nuyu papa Ousmane mu ngi si biir suñu papa la aussi di nuyu Rama di nuyu Badiane di nuyu maam Nogay maam Diarra ak sama njaboot gépp maa ngi siyaar ñëpp di nuyu équipe Grand Yoff mbooloo bi yëpp nag waaye di nuyu koo xamante ne suñu dem ba si fin émission bi dinaa gën a yaatal li tax ma di ko nuyu incha allah si kàttanu yàlla incha allah. am na solo ah professeur seen combat taxaw yaag Boy Baldé coow li bari waa ji préparation combat bi wàccaay bi metti na wala. pour dire vrai quoi man combat yi mu mës a am yëpp ma wàcc ko combat bi moo gën a métti wàccaay si man. lan moo tax adversaire bee fa toll wala bés bi moo toll noonu wala sa carrière. waaye am na ñett yu ma si mën a jàpp ni yooyoo tax parce que lu ma mës a fayeeku si làmb maa ngi dooree fayeeku li ma fayeeku nii si làmb loolu je pense que ni du ma nëbb di ko wax parce que loolu ak cant la quoi ba pare promoteur bi ak suma ménagère def nañ ci liggéey mais sama papa Issa Dieng da ci def liggéey bu mucc ayib parce que li ma fayeeku si combat bi musuma ko fayeeku si ba ma dalee bëre ba tey ba ma dalee bëre ba tey maa ngi dooree fayeeku cachet bi ma fayeeku nii comprendre nga jam ko yàgg ñaan nag quoi pour dugg si loo boobu noonu mais nag loo bi dama ne dugg naa ci mais maa ngi ci buntu bi di ñaan yàlla nag ma dugg ba ci biir li ma coono bi ma daj ci combat bi musuma ko daj ci benn combat musul am daj naa si ay coono yu métti te dara sax li bon leen rek day doy coono quoi nga préparé combat 3 mois ba mu des 21 jours ñu ne la changé nañ ko yokk nañ ci 2 mois ak préparation combat ni mu métti. waaw ñu jàppoon ko waroon ngeen bëri bu yàgg. merci beaucoup ñu waroon bëri bu yàgg mais nag gars yi dañoo changé date bi yokk si 2 mois ñu nekkat ci préparation bi comme ni mu métti si man je pense que ni noonu la méttee si Boy Baldé je ne sais pas quoi dama natt sama bopp ci moom rek. mais combat bu ñu jàpp date nga préparé ko préparé ko ay mois war koo bëree nga dem ba si biir ñu ne amatul ci mois boobu dañ ko jàppalaat beneen date nga fekk préparé woon nga defoon nga ci ay affaire nan lay def ci mbër mi nga xam ne préparé na ba war a bëree. mooy métti bi ma la wax day métti trop te mbër yi tolloo ñu quoi en fait boo déggee mel ne tolloo am na ñoom dañoo am encadrement bu am doole
nga xam ne tey par exemple quoi mun naa jox exemple ci Balla Gaye par exemple Balla buy préparé combat mu war a def 6 mois mu préparé ko ba mu des ay 20 jours wala 25 jours ñu xëy ne ko doo dañuy changer date bi genre du métti parce que Aziz Aly Ndiaye moo ne ci ginnaaw comme li olof naan feccu liir bu neexee waaw noonu la demee donc mu nekk loo xamante ni day yomb daal du jafe mais bu mel ne suñu genre bi entourage bi ñu am yëpp ay takkale man lañu comme ñun dañuy jéem am seen bëgg-bëgg am yéene dimbali la mais des fois du fa nekk dañuy dawaat toppaat da nga gis kuy ñaan ba ñaan ko warta ñaan sax c'est parce que bon dara du ko waral pour soutenir Grand Yoff na nag quoi pour dooleel dëkk bi pour dem xëccoo am indi ko dëkk bi en fait loolu mooy tax nga dugg si yooyu les domaines quoi mais du nekk loo xamante sax boo sañoon noonu lay demee. dafa wax lu ko metti ci signature bi xaw ma yaa def wala xaw ma ku def neen da nga ko saaga ci signature bi yaa ngi koy dégg mu la koy wax. bon dama ko saaga bi moom en fait loolu mu nekkul woon débat bi quoi tamit vraiment xam nga tamit dafa am loo xam ne ni ku nekk am nga loo moomal sa bopp ak liñ la boole ak li nga bokk. dafa am loo xam ne ñun ñoo ko bokk muy amateur bi xam nga promoteur bi journaliste yi ak ñun mbëri foofu duñ fa taxawaay yaa ma saaga maa la dóor yaa ma xas loolu c'est détail. c'est détail yoo xam nga loolu en fait foofu di fa jaadu mooy ñu wax jour la 25 lan lañ fay indi lu ñuy def genre mais pas yaa ma jëwoon démb yaa ma sa parce que barki démb toog naa benn plateau Lutte TV ngeen baal ma may waxtaan ci benn plateau Ziza na ma jégal quoi comme li ma tudd turam mu tëb ne ma xaw ma 2013 fekk nga ma toog nga saaga ma yow ko fekk mu toog da nga koy saaga xam nga loolu dafa xaw a sàggane quoi parce que même bu fekkee man dama ko fekk mu toog mu saaga exemple laa joxe loolu man maa ko saaga entre man ak moom surtout góor dama ne loolu fóotum biir néeg la bu setee foofu nañ ko fa solee bu seteewul foofu it nañu fexe ba mu set loolu ñun ak ñoom la. dafa jot nag nga leeral ñi di seetaan. waaw donc man wax dëgg yàlla li mu leen di wax ak ñoom li ñu may wax man dama ko leeral ci ay micro naan lii laa leen wax ñoom li mais en tout cas buñ ma tamee dëmm sax baax na buñ ma tamee da nga réew baax na buñ ma tamee ay da ngay saagawaate amul problème mais dinaa def sama kéemtulaay kàttan muy képp ku tolloog sama moromu doom ak képp ku tolloog samay mag ak ku tolloog man ba samay yaay ak sama papa du ma wax mukk lii tax ñu jéppi nit damay wax lii tax ñu ormal doomu aadama donc parce que taxawaay boobu laa fay taxaw ndax mënu ma wax ñëpp di ma déglu may saaga kon donc loolu bu amee te kenn dégg ko bu yegsee si été bi moom moo ko fa génnee waaw nañ ko def géemu néeg rek loolu nice quoi. combat bi séance d'entraînement yi moment bi ñu toll nii ñaata séance ngay def. fi mu toll nii à l'heure actuelle maa ngi def benn séance bu léger quoi bu léger bu ndaw rek laay def quoi parce que nag diggante bi moom ut doole je pense que ni moom xajatu fi. li fi des kay mooy dañuy def ay finition rek xam nga ay délagement xam nga ay séance yu gàtt yu yem yoo xamante ne intensul trop quoi donc si yooyu la parce que nag sa dernier jour de combat nga bëgg fi def yenn séance yu intense yi damay suuraale toujours mbëri li leen dal foofu mooy gaañu rapporté bi su jàmbur di nga lool promoteur bi xam nga amateur yi li ñu doon xaar du sotti xale bi toogoon jënd t-shirt am di xaar genre donc man yooyu dama koy mëti si combat quoi man sama combat man ak saa ñàmbur bu may bëree ak moom dama demoon. combat bu neex ngeen bëree foofu. combat bu neex bëri nañu plus ay 15 minutes 20 minutes dama demoon et pourtant dama damm mais damm bi maa ngi damm si ban ne combat bi des na 10 jours laa damm war a bul kaabati damaa bëri. 10 jours. wallaahi wal azim damaa damm si baaraam. te ba pare bëree waale ko. ba pare ba ñuy jàpp date bi man ak saa ñàmbur xam nga daan naa ko ba pare. kon nekkul damay justifier pour leneen quoi bu doon daf ma daan mën na ne lim ma daan moo tax may wax mais man maa daan combat boobu avec bon manière mais combat boobu noonu ba ñuy jàpp date bi boobu maa ngi principal entrée ba ñuy jàpp date bi maag saa ñàmbur boobu maa ngi tëdd boobu jour boobu laa doree entrée principal médecin bi moo ma indi téléphone ne ma am na ko la soxla c'est urgent ma décroché muy problème mënu ma sax wax mu ne ma seen combat maa ngi ko jàpp xaw ma le 21 janvier janvier xaw ma décembre daal ma ne ko d'accord sama ngor billaahi mayu ma ne ko mënumaa bëre sama ngor man sama yaay woo na ma ak sama pap ma ne ko su may raam ñu dóor ma daanu dinaa raam ñu dóor ma daanu mais billaahi yaay dinaa bëre sama yaay pare ci combat bi même ñi ma doon ñaanal dañ ma doon naan na nga bàyyi ba man leen wallaahi du ma ko bàyyi parce que lekk naa xaalisu jàmbur ñi may xaar ak may xaar bis bi nga war a faatu bis boo ci dundee sax jàppal ni doo gor du dëgg donc yàlla dogal ma am gëm-gëm boobu génn combat bi des un mois ma génne principal dem Pikine tëdd fa pour mu noppal ko ndax boobu sonnoon naa feebar bi xawoon na ma gagné te mu bugguma la sa feebar bi lépp lan la woon ma génn di préparé ku ma gis da nga may yërëm sama boobu damaa xees pecc sama yaram yëpp jeex mais boobu maa ngi yëg métit mais dama doon góorgóorlu di entraîné ba mu des 10 jours xaw ma 6 jours ma damaat ci baaraam ma boole damm bi
barki Serigne Saliou ak sama feebar bi si laa ñëw bëre noonu ma mel ni damaa tawat ba pare damm mu xaw a jàppandi tuuti te li ma damm maa ngi damm si baaraam te si laa doon xeex di dóor muy métti ma ciy xeex. xeex bu métti ngeen xeex. ma waaw fii laa juddoo grand fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee drapeau bi jaral na ma lépp jaral ba pare non seulement bëgg moon yàq bisu jàmbur c'est parce que sama nawle moo góorgóorlu ba tëgg ma xaw ma yan fan la jaar su ma déggee mbër bi naan dama am blessure tànk ñëw ma bëri si dugal médical man daf may def kéemtaan ndax li ma dajale ñëw bëri ko wax dëgg yàlla loolu su ma ko bëggee nettali nii sax day xaw a nekk retaan. professeur xam nga Boy Baldé xam nga ko bu baax. Boy Baldé non xam naa ko xaw ma ko parce que xaw ma mosuñoo bëree mosuñoo jaxasoo ci lu bari mais comme ni ngay xamee mbëri rek noonu laa ko xamee mooy seetaan naa ko gis naa ay combat am xam naa ni jàmbaar la. yaa ngi bëri ndaanaan de. kullu fadilin man moom laal ciy tegal quoi ndaanaan kullu fadilin la mais. seetaan nga combat am ak Mbaye Guèye Junior bëri fa bëri bu am solo taxaw xeex ak moom duma ko daan ko te ci loolu la lay woo yow. non man wuy si wu ma ko si loolu parce que li nga wax léegi mooy da nga ne da ko duma daan ko. waaw man du ma ko wuy si li may dumaa di ma daan dama koy fexe wuyu côté boo xam ne man maa ciy mën a duma daan loolu la quand même dama koy daan. Fodé combat bi nag tension bi monté na de fu mu toll nii. ci le 25. luñ ci mën a xaar ci wàllu mobilisation bi war a jóge Grand Yoff ndax ku ne xam ne nag Grand Yoff dafa bokk ci làmb fu ñu toll nii dafa bokk ci làmb xale yi fi ne macha allah lan lañ mën a xaar ci mobilisation bi nga xamante ne moo fi war a jóge jëm arène nationale parce que dégg nañ Boy Baldé moom it aussi am na wax ju mu wax moom it nee na sécurité bi nga xamante ne ay supporters am war nañ ko am nañ ko ko jox lan lay wax foofu. li professeur dëkk côté Grand Yoff wala lan la. côté boobu tamit damay njëkk laal ci wàllu mobilisation bi l'essentiel que ni man décroché naa loo xam ne man de ma part personne man jënd naa 7 bloc ticket man. 7 bloc benn bloc bu nekk 200000 lay jar benn bloc bu nekk. 200000 lay jar man de ma part personnel man jënd naa 7 bloc ticket loolu xam nga ni génn na million man jël jënd naa ko pour samay doomu Grand Yoff may ko sama supporter yëpp. teguma ci kenn benn charge ñaanuma kenn dërëm pour yokk ko ci amul benn supporter bu ma ne génneel nangam ñu ngi may dégg en fait comprendre nga kon jënd naa 7 bloc ticket 200000 la jar ma may ko doomu dëkk bi yëpp. 7 bloc ticket loolu man génne naa ko bu ma demee changer sama ménager promoteur bi nga may dégg fenn xaju fi. te xanaa sañ ma toog ci bisam bii di wax. autorité Grand Yoff fi jàpp nañ ci. bon vraiment boo bëggee dégg-dégg benn autorité joxaguma 1 franc. 7 bloc ticket yi may jënd kenn joxaguma 1 franc man si sama moyen bopp laa décroché pour jënd 7 bloc ticket parce que fay nañ ma en fait fay nañ ma nee naa la maa ngi soogee fay ko cachet boo xam ne maa ngi koy mës a fay ko si làmb di ñaan yàlla daan pour jëli leneen parce que nag fi gars yi nekk noonu bëgg naa fa nekk de parce que combat bi moom jaral na ma jaral boo xam ne sama yaay barki dem daf ma woo ne ma xaw ma daf ma vocal quoi ma xam ni sama yaay moom it am na tiitaange trop parce que mu ngi naan ma teg nañu jeexal quoi teg nañu jeexal parce que am na lu mu wax loo xam ne man bon wax na ko tontu naa ko ni ma ko tontee xëy na sax des na ni ma ko tontee xëy na des na carrément mais bon dama koy wax rek que ni dégg naa ko bu baax sama yaay li mu wax dégg naa ko bu baax te xam naa moom xam na xam comprendre nga moom xam na bu baax moo ñu bokk ci ñun ñëpp. macha allah seen professeur dafa waxtaan ba dugg ci yaayam xam nga yaay ak doom macha allah loolu. dund nañ ko man ak moom sama papa xam na sama yaay xam na te dund naa ak moom loo xam ne benn doom duñu ko ak moom daf ma woo mu ne ma comprendre naa te xam naa lu bëri mu ne ma xam naa ba pare maa ngi lay ñaanal parce que lii taxaw di xaar dafa bëri te man sax amatuma jàmm nekk xam nga te man ak moom dund nañ loo xam ne dund moo ko sama papa bien vrai que sama papa moo ma gërëm mais sama yaay dund naa ak moom loo xamante ni dund naa ko ak moom mu lëndëmoon trop mu métti maa ngi du ma fàtte mu ko ba muy jël ay taqaayam doon ko jaay ngir sama jëm kon du ma caaxaan dinaa
Fodé gis nga macha allah gis nga émission bi professeur Mané gis nga diggante yaay ak doom nag moo mel noonu diggante yaay ak doom moo mel noonu. nga dund ko ak man fàtte ma loolu yëpp may fàtte bu muy nekk lu ndaw man ak yow ñu koy bokk te néeg bi sax daawul leer may fàtte ko ba ñuy toog muy tar trop may dem 4 heures du matin ngay toog di ma xaar yéen yi ñu ko doon génnee di ko wax après nga taxaw nekkoon sama avocat dama plaider tey su ma nekkoon agresseur xam nga ni kon dinaa la teg gàcce trop su ma nekkoon benn sàcckat dinaa la teg gàcce parce que yàgg nga xeex si yoon bi muy lëndëm nag gën a jege di daas ay paax di am nu mu demee mais nga comprendre rek di ma woo di ma nàndal lu bari moo tax sa waxu démb ba nekk na wax ju ma tiis te dégg naa ko dofuma maa ngi ciy bàyyi xel sama doom day ñëw ne ma papa mais man chaque jour damay bàyyi xel suma yaay kon maa ngi lay bàyyi xel bu baax làmb ji nag en fait moo ëpp pression si man parce que dafa am lu bëri loo xam ne du ma ko wax si micro jamais yow xam nga man xam naa dund nañ ko bu baax sama papa gërëm na ma loolu seede na loolu moom ñëpp seede nañ ko mais aussi yow sonn nga si yoon bi trop te lëndëm na trop des fois ñu dëngoo trop sax man ak yow mais en fait day fekk li war a jot ba pare te jotagul ma te amagul mu métti ma des fois tàngoor woowu laay am mais xam nga man xam naa te tey dama naan su bu dee man am naa ku ma bokkal ndey ak baay sama yaay la bu dee am naa ku ma bokkal ndey ak baay sama papa la parce que du kenn koo xam ne da nga naan kii man moom ñoo bokk ndey ak baay kon man yow laa bokkal ndey ak baay ak suma papa donc noonu la demee nag loolu tax du ma fàttee et puis xam naa li ñuy xaar ak fi ñu bëgg mu dugg fa du fa dugg du ma def loolu mukk jamais au pied de grand jamais te combat bii nañ ci dalal sa xel xam ne combat yi ma doon bëree fi ma ko teg laa teg combat bii nii donc maa ngi lay suur bu baax a baax mais loolu ngay xalaat noonu di ko gis ni gars yi foofu lan lay xaar foofu du ñëw yàlla bëri na sutura loolu du am mukk le 25 janvier li ngay dégg luy dal xel lay nekk si kàttanu yàlla maa ngi lay remercier bu baax a baax di remercier sa mbokk yëpp mais xam naa du ma ngaax mbeer barke Serigne Ba. macha allah am na solo. Et c'est normal c'est normal diggante yaay ak doom et dafa jege boo xamante ne nii noonu lay demee ñu bàyyi la nga wax ak woo ñi nga xamante ne ñoo lay jàppale ci combat bi ñi ci war a jàpp. donc maa ngi waat suma yaay rek comme ni ma ko doon woowee di la waat rek chaque jour maa ngi lay waat xam naa nag wéet nga ci trop mais maa ngi lay woo en fait wéet nga ci trop mais yàlla moom yaatu na. te dara waaw maa ngi la ci waat bu baax a baax a baax li gars yi di xaar bu naree am sax day fekk sama ruu denc ci man mais loolu du ma ci teg sama tànk bugg billaahi wallaahi mun na métti sama papa nee na ma dina métti dina jafe mais doo daanu mukk billaahi wallaahi mu ngi si bàmmeel man maa ngi si dëgg sama papa moom ko woon ne ma dina métti mais doo dina métti nag dina tar trop mais du bul jaaxle billaahi wallaahi moom ko waxoon kon donc fi ngay xaar noonu mën na bañ a nekk maa ngi lay rassurer loolu te teguma ko fenn ci loolu si doolee suñu borom parce que man amuma mënuma mais yàlla mooy ki may suturaal donc maa ngi sant yàlla bu baax di la gërëm di la remercier bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak say mbokk mais xam naa du ma ngaaka comprendre naa bu baax a baax a baax donc di waxaat rek gars yi ne leen samedi le 25 suma bis la mais maa ngi ci woo képp koo xam ne ku fi ñëw nanga ma dimbalee ñaari kese mooy dem gu dal te bañ a laal alal jàmbur benn yoon bul toroxal kenn si yoon bi te boo ñibbisee ak lu mën a xew na nga ñibbisi xam ne làmb moo la ñoroon parce que ki dem di daane ji dooleem je pense que ni di ñibbisi nga kar ko nangu alalam te yoonam nekkul ci làmb ji tooñ nga mbër bi tooñ nga yàlla mais tooñaale nga ki nga nangu alalam bul xam ñaata njaboot la bàyyi ci kër gi demoon doon leen dundal daanaka ñi ngeen di kar ci mbedd bi di nangu seen alal ñu si bëri ay néew di doole la ñuy doon comme ñun ñi am doole dëgg-dëgg du ngeen dox ba fekk leen ci keppaaru stade bi kon nañu dimbalante te ngeen xam ne ñooñu ngeen di nangu seen alal su ñun lañu bokk ñàkk moo leen tax ñu dem liggéey xam nga gore diw ñu ba dem di joxe seen bopp wala ñuy nangu alul jàmm doonoo demoon di daana ji seen doole kon bu ngeen demetee stade bay ñëw ki ngeen fekk si yoon bi ngir yàlla neen ko bàyyi mu dem si dal ngir yàlla jëm yërënti bi ñu leen koy ñaan loolu bokk na si message bu may joxe chaque jour ngeen bàyyi si xel bu leen néewal kenn doole bu leen nangu alul jàmbur bàyyi leen gars yi ñu dem liggéey seen liggéey ñun ñu dem sport laa woote nañ yem si sport bu leen toroxal kenn yem leen si seen i mbir quoi mooy làmb moo leen ñor ngeen dem def li ngeen bu ngeen dëppee ngeen dëpp si dal te bàyyi ñi war a ñibbi am na ñoo xam dañuy guddee wàcc ngir yàlla bul ko laal bul xam ñaata njaboot la bàyyi kër ga ñuy xaar pour mu ñëw teral leen bëri nga ñu ngeen kar tuur seen i deret nangu seen i ruu maanaam faat seen i bakkan amoon njaboot gu ndaw gu ñu bàyyoon kër ga waroon leen mën a jox keroog ñu lekk keroog ngeen tàggal leen ak seen njaboot loolu yërmande googu noonu nit waru ko maanaam ñaan googu sax nit waru ko am donc ñu ngi ñaan ngir yàlla ngeen bàyyi xel loolu donc loolu bokk na si li may wax di gërëm nag Ndoye Lumière bu baax Ndoye Lumière def na loo xamante ni du ma ko fàtte Ndoye Lumière defal na ma loo xamante ne du ma ko fàtte mu ngi fii monument
lépp lu nit di soxla si lumière boo demee si Ndoye lumière fii si marché monument da la koy jaay mais mu nekk koo xamante ni ba participation jotee billaahi wallaahi xaarul hésité wul autorité yëpp ba ñuy dégg ak a yàgg mais ki njëkk réaction na tey Ndoye lumière la Ndoye maa ngi koy gërëm bu baax a baax def nga acte boo xamante ni vraiment du ma ko fàtte. Angel Fall aussi nekk na koo xam ne jigéen bu mën góor la tey jigéen bu fi góor bu fi dégg daali si wàllu làmb moom bokk na si ñi la teg loxo jàppale la man nag am naa combat yoo xam ne yàlla dogalagul sama wërsëg nekkagul ci moom en fait loolu am na mais du tere ku gis lu baax war nga ko mën a wax te bu ma dimbaliwul dimbali na yeneen mbër kon donc en fait loolu jar nañu di ko leeral parce que jigéen bu mel ni Angel Fall suñu ci amaatoon yeneen dina gën a rafet mais tamit di remercier bu baax a baax Badara Kebe gëj naa ko gis mais nee naa ko heure boo fi jugee jeunesse Grand Yoff dañuy am problème trop c'est parce que ku xiif sa kër la jëm ku soxla sa kër la jëm xam nga kuy jooy tamit yow yaa koy dalal xam nga ndax ko papa jeunesse bi yëpp la kon nekk na jàmbaar ñu koy ñaan yàlla fi mu nekk si jàmm naan ko combat bi samedi la jeudi mooy suñu open de presse ñu si woo Grand Yoff yëpp waaw jeudi mooy suma open de presse maa ngi woo Grand Yoff yëpp laay woo pour ñu daje fii si Mac 2 ñu def suñu open de presse si dal nag bu mu am violence bu mu am nangu sa alal bu mu am dara nañu del foo rek si jàmm ak salaam ku nekk ñibbi te bañ a laal alal jàmbur loolu it da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax mais nag di woo tamit Cheikh Oumar El Hadj Oumar bu mairie Grand Yoff voilà El Hadj Oumar bu mairie Grand Yoff donc bëri na li ma ko doon woo si chute yi mais daawu ko dégg quoi mais bi yoon moom déggante nañ ba ma ko woowee automatiquement daf ma jël xam nga ne ma dama combat bi dinaa ci taxaw bu baax a baax kon donc ñu ngi xaar El Hadj Oumar bu baax a baax taxawaayam si suñu combat bi c'est parce que nag am nañ ci moom yaakaar te jeune la boo xamante ne gàntuwul kenn ku ñëw mu taxaw la kon El Hadj Oumar ñu ngi koy xaar bu baax a baax di nag gërëm koo xamante ne suma papa la muy Baye Malick bu Sàmbe sëriñ bu mag la nekk suma papa nekk suma xarit nekk sama lépp di ma jàppale combat bi moom da ko jël ak loxom Baye Malick Sàmbe bu ko benn mbër woowul man Saliou Mané dama koy woo parce que li tax ma koy woo mooy bañ dalee bëri ba tey musul teggi loxom suñu kaw bu ñu demee këram ay jabaram dañoo baax dañuy añ reer ndekki ba pare mu jël baatin bi ko yàlla may mu def ko su ñun te combat bi combat am la moom nee na ma zaal maana combat bi sama combat la kon Baye Malick Sàmbe maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm tamit Xaadim Mara bi nga xam ne mu ngi Jurbel mais di gërëm Lamine Baye Fall mu ngi dëkk Séwétoo Baye Fall la dem naa këram ziyaare ji ko mu defal ma ay teraanga ba pare defal ma lu yaatu mu nekk sëriñ boo xam ne Baye Fall la gëmul ku dul maam Cheikh Fall nekk nit ku am solo ko am maanaam mais ku gëm boppam donc maa ngi koy remercier di ko gërëm naan ko nag dégg na li ñu waxante woon dara du ci dañ jàmbaar dëgg-dëgg mooy Lamine Baye Fall donc di gërëm Jili Samb mi nga xam ne moo taal otom def ci essence fu ne mu dem faak man kooku it maa ngi koy Jili Samb ba sa Jurbel doomu góor gi Mbay Samb maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm waa marché Ndumbe Diop ak Mourtala jaakatu yàpp suma xarit dama ko ñëwanteel yàlla na ko yàlla defal jàmm ak Seex mi nga xam ne mooy magam ak sama papa Bolle tamit muy paa boo xamante ne suñu mag Seex Ñang moo ñu ko présenté woon mais papa Bolle nekk na nit ku am jom gis nga ko boo ko gisee xam ne kii ku am fulla ak fayda ci la mu nekkoon musul changé heure boo ñëwee mën na la wax loo xam ne milliardaire du la ko wax mu nekk Baye Fall bu gëm Serigne Touba Papa Bolle nekk marché Numbe Diop jaaykatu yàpp ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm Peno ak ñoom Pafe yëpp maa ngi leen di gërëm nag Lamine Ba ak si Ibou Bambara maa ngi koy gërëm ak waa Mac 2 sama papa Alaaji ak kii Ndella mi comme ni ma ko waxoon sànq maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn koo xam ne rek déggoo fi sa turit nga xam ne bon noonu la demee mais El Hadj Oumar mairie Grand Yoff vraiment ñun amuñu sa fay dañ la woori nga décroché bu la neexoon loolu mën na la see bañ a fekk waaye def nga ko ba mu rafet Diop social sama papa sama xarit Diop social ñëpp xam nañ ko maa ngi koy woo ci combat bi encore une fois naan ko lamb ji sa lamb la jeudi mooy suñu open de presse samedi la combat bi kon Diop social ñu ngi lay woo yàgg nga dimbali waa Grand Yoff mais na sa loxo yokkaat Am Ndiaye mairie Grand Yoff moom it ku ñu yàgg jàppale la wax dëgg yàlla combat bi combat Am Ndiaye miiri Grand Yoff tey marché Grand Yoff ni mu mel nii à cause de Am Ndiaye te mosoo ko woo mu tànkamlu jeune bu bëgg ay moromu jeune am la lu waaye am yéene na loxo kon Am Ndiaye maa ngi lay woo bu baax a baax encore une fois naan la combat bi jege na jeudi mooy suñu open de presse mais samedi la combat bi kon ñu ngi lay woo Badara Kebe maa ngi lay woo encore une fois di gërëm maam Nogoy Touré Issa Abdou Salam maam jaara bu mag maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm naan la am naa fi mbër boo xamante ne nag bis dina mës a ñëw moo woo la ngeen toog muy Kabanda mu ngi dëkk fii ko ñu waalo yi
yaayam presque sama bàjjen la moo ko xam ne dafa noonu mbapat mais dafa dem ba si yàgg mu teggi loxom mais incha allah ren maa koy dugalaat ci làmb ñi muy Kabanda incha allah dinaa ko yóbbu grand mbooloo parce que man bëgg naa ay champion yu juddoo sama koñ yu yoroo fi te kii doomu dëkk bi la te ndaanaan la mbër yi fiy bëri kenn mënu ko Kabanda man ci moom laa gën a jekk pour tudd ko te du ma tuddaat benn mbër bu ndaw ku dul moom parce que daf maa jege dal seen kaw Pape maa ngi gërëm ñëpp ñoom Sarr la Issa Dieng maa ngi remercier ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp Lamine Sidibé maa ngi gërëm ñoom ñëpp xam nga bàyyiwuma kenn daal donc di leen remercier nag di leen gërëm di joxe dig daje jeudi incha allah fii si Grand Yoff samedi stade dina fees dellu si kàttanu yàlla comme que moom loolu la bëgg te li war a am dina am bu leen fa kenn jiitu si kàttanu yàlla incha allah. jërëjëf am na solo mbokk yi li leen indiloon fii ci Grand Yoff professeur Mané mbokk yi nag lañ fi seet si woon tey doon champion boo xamante ci làmb wax naa leen ko léegi bi may door mbokk yi muy bés bu am solo di bésu làmb Prési production moo ñu woo fële nga xamante mooy arène nationale le 25 janvier 2025 et muy samedi bi ñu jëm mbokk yi ci diggante bi ki nga xamante ne mooy Boy Baldé bu écurie Diamniadio et war a laale ki nga xamante mooy professeur Mané bu écurie Grand Yoff mbokk yi et combat la boo xamante ne nii cay samedi ku yéex daal doo am place mbokk yi maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfal sama cameraman Fodé di jaajëfal équipe bi seen Lutte TV bi yëpp ay jàmbaar lañ ay ndaanaan lañu et nee naa leen yéen boo leen nii seetaan di am mbégte ak kontaante et ñoom ñi ci ginnaaw la ñoo yor liggéey bi et ñun bu weesoo wax jiñ ciy wax te micro bi mënul ñu ci leneen liggéey bi lu muy rafet di taaru lépp ñoom la son yeeg lumière yi yëpp ñoom la mu ki ci mel ni Fodé Maam Cheikh et Lamine di jaajëfal sama doyen Badou Mbaye suma xarit Baye Fall bi maa ngi koy béggee bu baax a baax mbokk yi di nuyu ki nga xamante ne nag mooy suñu président muy président Dieye Sène Dieye production mbokk na mu ngi jëm ci bés bu am solo et di bésu làmb di bésu ay espoir yoo xamante ne la ci boole et Karbala war a bëree grand combat bi ci diggante bi ki nga xamante ne mooy Menga Mboro muy combat bu am solo mbokk yi bés boobu nag na ko ñëpp waaj na ko ñëpp dem wuy ji ndax Dieye production nag dafa bokk ci làmb et combat yu am solo rek lay woote et di jaajëfal sama yaay bu baax a baax Eva Boté maa ngi koy béggee mu ngi ci arrêt Serif et di jaajëfal ñëpp mbokk yi di jaajëfalaat sama sëriñ sama xarit sama papa muy El Hadji Bekaay Mbay bu baax mi di bàyyi ci Modou Mbay maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax et mbokk yi lii la woon di leen kontaanee ci seen Lutte TV nee naa leen woy leen di abonné di partager di commenter day am solo bu baax a baax ndax loolu lay tax ñu indi leen liggéey bu am solo ci làmb bi ngeen soxla. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale Dieye production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdou Lahad Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mbor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Manick Kayre doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex